asalaamaaleykum sunu mbokki immigré yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di tàmbali nuyoo bi ci Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne ni moo fi nekkal Serigne Touba di nuyu mbokki Touba yëpp di nuyu képp koo xamante ne ni rek yaa ngi nekk ab immigré nekk ci àll bi te nag dañu ñëwoon dajaloo fii ci kër président association MCS muy immigrant concertation solidarité pour waxtaan ngir def benn woote boo xamante ni dañoo bëgg képp kuy mbokkum immigré rek mën a ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko muy liggéey boo xam ne ni dañu taxaw pour woote immigré yépp ànd nekk benn def benn union pour liggéey pour jëmale nag sunu bopp ak réew mi kanam ndax yàgg nañ di tukki waaye lépp lu masaan def it dañuy xalaat rek luy jëmale réew mi kanam lañ cee bëgg a yokk nag ñun ci sunu bopp ngir toog ci réew mi jàppalante liggéey moo tax ñu sos immigration concertation ak solidarité bi nekk loo xamante ne nii dañ ko war a ànd jàppoo ko ñun ñëpp man Sélé Dieng ma féete ci secrétaire général bi nga xamante ne nii lépp loo xam ne nii aju na ci wàllum saytu ak bind ak organisé bi nga xamante ne nii moo war ñu di ko def ci immigré concertation ak solidarité ci wàllu woowu laa féete donc dañoo ñëwoon tey rek woote bi nag képp ku immigré rek ñu ngi lay woo ci journée bi nga xam ne ñu ngi koy woote ci kër Serigne Touba gi nga xam ne nii moo nekk ci wetu jumaa ji woote bi mi ngi nekk le 29 bi nga xamante ne nii mooy weeru août bi ñëpp tase fa su ko defee ñu bokk waxtaan ku ci nekk mën a indi sa xel ak sa xalaat ak sa loo xam ne nii mooy jëmale immigré yi kanam woote boobu nag ñu ngi ko tënk ci ay pàcc yoo xam ne nii pàcc bu njëkk bi mooy ku nekk mën a indi sa xalaat ci ñu def benn union ku nekk aussi mën a indi sa xalaat ci union boobu nekk ay travailleurs yoo xamante ne nii dañuy fexe di créer loo xam ne nii ay liggéey lay doon yoo xamante ni sunu mbokk yi sunu jarbaat yi ak sunu rakk yi ak sunu jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi jël gaal yi di tukki loolu mën a dakk beneen bi mooy képp koo xam ne nii indi na xalaatam ci union boobu gën a yaatu mën a indi xalaatam imposer ko wax ko pour loolu ñu mën ci ànd pour ànd liggéey kon su ko defee loolu moo waral woote bi kon ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen tàllal loxo sunu mbokk immigré yëpp ñu ñëw teew ci bis boobu. bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ñu daje fii nag tey ci kër président Ridial Seck bëgg fee waxtaane rek li nga xam ne moom la ñu bokk te mënuñu ko séddoo muy immigration ñu formé woon nag ci weer wii daaw wala lu ko jiitu tuuti benn association MCS boo xamante ne nii solidarité moo ko tax a jóg léegi nag man Thierno Thiam maay trésorier général bi ñu ko formé ak léegi amagul nañ 103 membres carte membre bi ak cotisation bi 2500 francs la léegi boo joxee 2500 500 bi mooy carte membre bi 2000 mooy cotisation bi léegi nag bi ñu formé association boobu quelques mois après ñu waxtaan ne ñun daal wax dëgg yàlla war nañu association bi war na liggéey loo xam ne du nekk rek di nekk association di def solidarité kese mais mu liggéey loo xam ne nii war nañ ci mën a jariñu en tant que immigré bu ñu fi bàyyi ko suñu njaboot des fi man di ci jariñu ci lañ créé benn société boo xamante ne projet bi Màggal Touba moo ko tax a jóg jot nañ ci investir 2 millions te ñu ngi xalaat ne ñu ngi préparé beneen boo xamante ne nii incha allahu taala mooy ëpp doole boobu loolu nag moo taxoon noonu en tant que trésorier général may woo diaspora bi yépp di woo mboolem fu doomu aadama nekk ci àdduna bi ci biir Sénégal ak bitim Sénégal nga déglu sunu woote bi boo ci mënee teew nga teew ci
te teewaale ci say xalaat lépp loo xamante ne ni immigré da ko daan def bu njëkk dañ daan dajale rek di dimbalante buñ ca pare nañ ci. léegi nag dañoo dellu si nag ba immigré de retour yi xaw a tolloo ak immigré actuel yi ñu bëggoon a xalaat nag lu ñu war a mën a def expérience bi ñu am ci bitim réew lan lañ war a mën a liggéey ci biir réew mi bu ko defee loolu ne amal ñu njëriñ actuellement mais amal ñu njëriñ aussi bu ñu fi bàyyi ko sunu njaboot gi fi des mën ko continuer loolu moo waraloon woote bi. ñu ngi woote nag diaspora bi yëpp ñu ngi woo mboolem fu doomu sénégalais nekk ci àdduna bi rek ñu ngi lay tàllal loxo di la woo wasalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bokki taalibe yi bokki jullit yi seen mbokkum taalibe sëñ Xéwal Dieng te ñu gën koo xam ci Baye Xéwal Dieng maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant di jiital ci nuyoo bi xalifa général Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi kilifa diine kilifa aada yëpp ak fu waay mën a bokk fu waay mën a nekk ndax lii ñuy wax ak yaatal lañ ci jublu moom lañ ci bëgg ba tax yàlla dogal kon association bi nga xam ni MCS moom la tudd ci sëñ yi di jaar Seck nekk ca bopp di président bi yàlla dogal man mii di wax ak yéen ñu féetale ma mbirum diaspora bi ma war cee dox te it Sénégal gii am na solo baax na waaye li koy gën a doxal diaspora bokk na ci ndax lépp loo xam ne ñoo ngi ko fi def muy jamono jafe Senghor nekkee ba léegi lu ñuy def rek waa àll bi bokk nañ ci ak waa réew yi waa adduna bi yëpp ñuy lancé appel nag di woote fépp fu waay mën a nekk ci réew yi yaa xam fu mën a doon mën na ma lim yu bari nag xëy na du yëpp waaye fi ñu dem bari na ñi ñu xam bari nañu liggéey bi nag dañoo nekk fii rek teewal leen fi waaye ñun ñëpp waa diaspora bi ñoo ko bokk te bu ñu jógee ci waxtaan wi daañu fexe ba jokkoo ak réew yi yi ñu ci jot a xam yi ñu xamul dañu fexe ba jéem a leen a xam jokkoo ak ñoom lii bu nga gisee ñu dugg ci yi fi jaar bari na lool lu ci ne yu bari bokk nañ ci dugg nañ ci waaye duggee wuñ ci woon nii ndax ñoom ñi nga xam jiitu nañ ci wax ji dégg ngeen liñ jot a wax liñ jot a tàmbali ak li ñu bëgg ak fi ñu jëm moo tax ñuy woote le 29 bii août 2024 fii ci kër Serigne Touba ñu bëgg fi képp foo xam ni yàlla dogal na ab immigré nekk fa bu mën na ñëw bu fi nekkee na ñëw ak fu mën a nekk waxoon naa sax ni bu fekkente ni ak ñàkk a jàppandi la ci bëgg a ñëw soo yëgloo ci suuf du ñàkk ñu mën am pexe yoo xam di nga mën a ñëw teewe ko te loolu yéen rek lañ ci am ndax ñun ñi fi doon wax kenn du ci gone kon ndaw ñi lañ bëgg a jàppale dimbali leen ndax expérience bi ñu am ci àll bi ak mentalité bi ak connaissance bi loolu rek lañ bëgg a partager ak yéen bu ko defee lii bu ngeen ñëwee bu ñu ci waxtaanee li ngeen fi fekkan su fekkee ni mu ñu doyee ba ñu bokk ci ànd ci doy na leen ñu bokk ci ànd ñun ñëpp. auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim seen mbokk Rijal Seck moo leen di nuyu tey ñaan sama kàddu fekki leen ci jàmm di nuyu nag waa diaspora bi yëpp nag di wax ci turu association des migrants concertation et solidarité bi nga xam ne nii moom moo tax ñuy woote bi comme ni ko suñu mbokk yi jaaree di woote bu rëy boo xam ne nii ñu ngi ko bëgg a def le 29 août 2024 tey tàmbalee ko nag ubbee ko 3 heures 15 heures lañ ko woote kër Sëñ Tuubaa gi jàkkaarloog jumaa ji di ñaan itam rek li laay war a soli ñëpp ñu respecté heure bi ndax itam nawloo sa bopp mooy nawloo ñi ngay fekki nit su la woo nga am rendez-vous war caa dem boo amul tardement heure bi war na la fa fekk plus tard bu fekkee da nga am tardement nga woote. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu ñëpp di wax ni woote boobu diaspora bi yëpp la ñu woo koo xam ni bëgg ngaa dem commencé dem ak ku fa nekk ak koo xam ne nii nekk nga homme développement wala femme développement nga bëgg nga liggéey rek surtout xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy mbëkk ñoom itam woo nañ leen yàlla mën naa def solution ci ñun yàlla mën na ko ndax dañuy lijjanti rek di waxtaan ak nit ñi di leen wax loo xam ne xëy na dana leen amal njariñ kon woote bi daanaka dañ koy tënk rek ndax ñi fi jiitu wax nañ ko ba pare képp koo xam ne bëgg na information mën na woote 77 512 12 39 77 512 12 39 77 390 98 11 77 390 98 11
77 324 76 65 77 324 76 65 77 254 64 56 77 254 64 56. donc kon numéro yaa ngi noonu ñi ngi ciy nuyu ñëpp nag di sant nag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon di Serigne Thierno Thiam Serigne Sele Dieng di Serigne Baye Xéwal ak mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi vraiment bëgg nañ daje bi ñëpp toog ci ñi ngi woo itam autorités yëpp ndax bëgg nañ waa DER taxaw fi waa ARD ñëw fi waa BAOS bëgg nañ itam le Sénégal direction Sénégal extérieur bëgg nañ woo itam monsieur le maire de Touba Abdoulaye Ka bëgg nañ woo aussi président conseil départemental Serigne Fallou Mbacké donc di woo nag mboolem association yi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi bàyyiwuñ kenn incha allah kenn ku nekk danañ jokkoo ak yow pour xamal la ne li ñuy def ñun ñëpp ñoo ko bokk comme ni ko ñi ma jiitu waxee donc commencé am na la ñu commencé loo xam ne nii ay ginaar la dañ bëgg bu ñu jaay ko ci màggal gi incha allah loolu nag bu dajanteeg mbooloo mi ñëw kenn ku nekk ñu laaj la sa xalaat jox la suñuy xalaat ñu wan leen fi ñu toll ndax am nañ avancement bu baax a baax yàlla na yàlla àggale ko bu boobaa nag ñu teg ko ci taabal ji ñun ñëpp ñu bokk toog waxtaan nan la ñuy def ba jëm ci kanam nga xam ne yi passé comme daanaka groupe bu nekk daje nañ fa nit nag lu mu am expérience war na caa mën a doxee comme ni ko sëñ Xéewal waxee war nañoo mën a am changement boo xam ne nii danañ fi def loo xam ne dana amal njëriñ suñu njaboot yi bu ëllëgee ñun presque suñu wàll wéy na mais am nañ ñoo xam ne nii topp ci suñu ginnaaw war nañ leen a mën a defal loo xam ne dana leen amal njariñ mais di liggéey di gaspiller rek di liggéey di gaspiller loolu tam daanaka dafa war a jeex ndax tollatuñ ci jamono jooju kon daal jataay bi li ko waral mooy woote boo xam ne nii dañoo bëgg mu dajale mboolem diaspora yi ñëpp koo xam ne mas na dem ku bëgg a dem ku fa nekk ak koo xam ne am na xalaat bu jëm ci doxal Sénégal bu jëm kanam surtout Touba ak mboolem réew mi ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom ku fa ñëw yàlla na yàlla faj say aajo ñu ngi koy defee nag ci kër sëñ Touba gi ci jumaa ji salle bi ñu ko commencé woon foofu lañ ko tàmbale woon rafet nañ ci njort nag ndax mbir boo ko sosee foofu war nga ci mën a am yaakaar te ñi ko seq ñëpp ay caaxaan xawma ko ci ñoom kon noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.